ñu yaakaar ko tey ak ëllëg mu mate ko daf ñoo woo Xelkom ci liggéey ba ko sëñ bi joxoon ñu ànde ko ak moom mel na ni bi ñu fa teewee sëñ bi yëgloo ñu sikkar man a gaay rek ci la ñu formé wu tàmbali ko waaye nag bi ñu koy tàmbali xamuñu woon ni fii la jëm billahi mina sheytaani rajim bismillahi rahmaani rahim ginnaaw bi ni sante yàlla julli si sangu-sangi seydina muhammad rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam di ñaanal Serigne Mountakha Bassirou xalifatu ham tarixatul muridin yàlla na ko sunu borom yàggal fi tam ànd ak wér noonu na ni ñaanalee Serigne Abdou Khady Fall xalif général des Baye Fall yàlla na ko sunu borom yàggal fi tam ànd ak wér di ñaanal bu baax Serigne Cheikh Ahmadou Mbacké di xalifu Serigne Saliou sunu borom yàggal ko fi tam ànd ak wér di ñaanal bu baax Serigne Saliou ndigal cuun borom ndigal di xalifu cantaakuni macha allah yàlla yàggal ko sunu kanam te mu ànd ak wér Serigne Abo Moubarak moom nekk koo xam ni di xalifu Serigne Fallou macha allah gis nañu taxawaayam bi mu def démb si le 16 avril fii si Madina Salaam yendoog ñun wane mbégteem si jëmmi Serigne Saliou ndigal cuun waaye lim taxawee cantaakuni loolu benn mbir la boo xam ni digganteem ak Cheikh Béthio Thioune la mu nekk lu yàgg di ñaanal tamit soxna Saybata di xalifu Cheikh Ablaye Yaqin yàlla defal ko tawféex si barke borom Touba tey nag ñu tombeek bisub 17 avril 2026 cosaanam mi ngi tàmbalee si 17 avril 1946 si taset muy diggante daje ba Serigne Saliou Mbacké ak Cheikh Béthio Thioune kon histoire boobu ñëpp xam nañ ko waaye bi ñu xëyee télé bi ñëw doxantu fii si Madinatu Salaam dem ba tey yéen a ngi gis image yi à travers Yakhine TV la scène de la certitude fi ñu njëkkee nag macha allah muy Seydina Omar Zikroullah yor kuréelu xaside kuréelu sikar si fii si cant gi si ndigalu Serigne Saliou ndigal Thioune bi ñu ñëwee këram fa lañ nekk macha allah dem ba tey bi ñu wàccee télé bi fii la ñëw mu dalal ñu xéwal gu nekk macha allah mu koy def si télé bi di Yakhine TV di ko ñaan suñu borom dolli ko tawfeex waaye bi ñu fi ñëwee nag fekk nañ fi ay góor yàlla ku lim juum mooy kuréelu sikar si waaye tamit soxna yi macha allah gis nañ seen taxawaay si liggéey bi Seydina Omar si njëlbeel ginnaaw bi nga nuyoo tey jii di bisu 17 avril lan nga yëg si bis bi tey jii. waaw jërëjëfati Serigne Béthio jërëjëfaat Serigne Cheikh Béthio jërëjëfaat Serigne Cheikh Béthio ñu ngi santaat bu baax sëñ Béthio di ñaanal Serigne Saliou ndigal Thioune mu yàgg fi lool te gën a wér waaw di ñaanal mboolem njaboot sëñ Béthio gi di am mbég waaw ndax tey bésu cant la cantaakoon boo dajaloon ci mbedd bi boo ko tàllalee sa micro bi ne ko loo yëg du li muy yëg du weesu mbég ak ci ak cant la ñu ne ak mbég la ñu yëg waaye it yëg teewaay sëñ Béthio ci biir Madinatu Salaam ndax bu ko wute woon maanaam na loom du mën a ne waaw ndax exemple yi rek mooy wane màggaayu yàlla kon nag ñu ngi yëg bu baax sëñ Béthio ndimbalam ku gis ni bés bi taaroo ku gis sëñ bi lii mu jëfee bés bi ci nag yi ci xar yi ci ganaar yi ci pittax démb gis nañ fi xeetu mala bu ne bu dagan ci lislaam
te jublu bi doon lenn rek mooy sant borom waaw loolu nag googu cant ñun bu ñu goree war cee ànd dem nañ ba yëg ni sëñ Béthio ñu dimbali ñu nit ñu sóobu ci googu cant ba tax saa bu bés bi terootee ñu am benn yéene képp mu maase te mooy sant ko moom Serigne Béthio waaw tey ñaanaat sang bi Serigne Saliou Ndigal Thioune mu yàgg fi lool te gën a wér barke sëñ Béthio macha allah si nuyoo ma gis nañu kàddu yëg-yëg bi nga am si bis bi waaye kuréel gi di kuréelu sikar si bi nga si jotee ndigalu Serigne Saliou Ndigal Thioune doxin bi ak taxawaay bi noo ko mën a leeralee mbokk téléspectateurs yi. waaw ci ñuy suivre. day mat nit ñi xam ni yëf yi demee. ndax Serigne Saliou Ndigal Thioune. gannaaw bi ko sëñ Mountakha Serigne Cheikh Mbacke Sampé. mu doon sunu Serigne. doon sunu buntu ci sëñ Béthio. ñu yaakaar ko tey ak ëllëg mu mate ko. daf ñoo woo Xelkom ci liggéey ba ko sëñ bi joxoon ñu ànde ko ak moom mel na ni bi ñu fa teewee sëñ bi yëgloo ñu sikkar man a gaay rek ci la ñu formé wu tàmbali ko waaye nag bi ñu koy tàmbali xamuñu woon ni fii la jëm waaw ndax ci pas-pas ci yéene ak bëgg sikkar rek lañ ko tegoon ci la ñu tàmbali mu mel ni sëñ bi def ni mu def wooñu ne ñu sos naa leen ngeen di kuréelu sikkar ne ma jiital naa la ci bopp bi na nga fexe am kuréel gu dëggu te ngeen xam ni fépp fu ma teewati am ngeen ndigal na ngeen ma fa fekk di yëkkati kalimatul xaq gi day mel ni boobu ndigal nag la ñu am boobaak léegi it wax dëgg yàlla ñu àndee ko suñu jëwrin ju baax ji di jëwrin universel Cheikh Seck mooy jëwrin Umul Xuraa yàgg ci keppaaru sëñ Béthio boo gisee mu ñëw ànd ak man liggéey bi nii mu ko àndee te bu ñu waxee mu naan jëwrin da ngay xam ni ak bëggam sikkar ak di ko dund moo ko ci yóbbu ndax 20e jour koor gi saa buñ ci yeggee mooy daje Serigne Touba beeg maam Seera Fall bi mel na ni lu mel nii la ñuy maase di ko defi ji Umul Xuraa te moo ko fay woote loola nag mel na ni dëgg yàlla sëñ bi moo ñu teg ci aw yoon woo xam ni bés bu jot mu am lu mu feeñal waaw li ma leer mooy ni maam Seera Fall mi nga xam ni moom mooy boroom sikkar si moom lu ko neexul moom kenn duñu ci gis te lépp loo xamante ne daganal na ko teg na ko ci yoonu sikkar jëm moo xam muy sellal moo xam muy wéral baat bi di ko tudd te màggal kennug yàlla gi màggal yàlla ci màggam képp tax ñun daal foofa la ñuy ne waaw lu ñu waaye di séentu leneen doonu ci gis te sëñ bi it loolu la ñu sax ba tax ne foofu la ñu ne waaw ci barke sëñ Béthio macha allah wax dëgg yàlla kaddu yi moom ñu ngi siy yëg Sëñ Tuubaa ndax ñu nag sa jëmm ji dañuy ànd ëpp na 20 ans man ak sa jëmm ji loolu lu yàgg la moom tamit daan na nekkandoo woon sa jumaa ja jamonoy 2006 2005 wax dëgg yàlla jëwriñ universel moom da nga koy ñaanal suñu borom dolli ko tawfeex ndax yitte bi muy am ak pas-pas bi muy am si jëmm sikar si rek da nga koy yëg léegi kaddu yi tënk rek sa ànd ak Seydina Omar ak mbooloo mi. waaw ñu ngi sant Serigne Saliou Ndigal Thioune di ñaan mu yàgg fi te wér. waaw moom day suñu ànd li ko sabab mooy li ñu boole rek mooy baatu laa ilaha illallah bi nga xam ne moo tax ñu daje ndax Xelkom comme ni mu la ko waxee Xelkom ba mu fay dem moom boobu xawuma ko waaye ba ñu ñëwee ba ci dal ba ma gis ko muy yëkkati sikar si ànd ak mbooloo mi damaa ñëw dugg seen biir da loolu baat bi rek a ñu ñor boobu comme ni mu ko waxee xamuloon sax ni sëñ bi dina ko jox ndigal ñu nekk ci yëkkati muy yëkkati ba daaneel sëñ bi ci loo ko woon ne ko def naa la jóoriñu kuréel sikar si bëgg naa ñi sosee ko fii ci Xelkom kon nag la ñu sosee ci Xelkom daf may delloo si waat 2002 ba sëñ Béthio di sos kuréel sikar si bu njëkk ba def ko ci ngaabu da boobu dafa ne damaa fasante kóllëre ak Cheikh Ibra ma bëgg sama kuréel gi fasante gi ma fasante moom kóllëre ma am kuréelu sikar waaye ci biir kuréelu sikar si maam nañ dem ba ràññee ci ñi xam ne ñii sama waa kër la waaw kon moo tax heure sikar yi nga xam ne ñoo ngi koy sikar boo déglee Baye Fall yi ñoom Sam Fall mooy ba
Cheikh Fall Baye góor di sos Sam Fall am taalibe yi mu ci yar tàggat leen ci boo xoolee ba tey ji kuréelu Baye Fall air boobu moom la ñuy sikar waaw moom boo demee ci biir kër maam Cheikh Fall kon waa kër sëñ Béthio boo xoolee air yi ñuy sikar boo ko dégloo da ngay xam ne ñii waa kër sëñ Béthio lañ ba Seydina Omar ñëwee moom it fexe na ba jamonte gi ñu jamonteeg borom digal cuun fexe na ba ñu génnee air yoo xam ne boo ko dégloo da ngay xam ne ñii ko waa kër sëñ Sall digal cuun lañ kon loolu moo ñu boole suñu ànd gi Serigne Sall digal cuun dimbali ñu nag ba suñu ànd gi doon ànd goo xam ne du dañoo weesu sa ay mbokk taalibe dañoo mel ni maanaam ñun ñoo bokk fa ñu jóge mooy fa sëñ Béthio waaw ñun suñu ànd gi day ànd goo xam ne moom ku yóbbu ñaanal ñu waaw macha allah waaw ku yóbbu ñaanal ñu xam ne fi ñu jëm dinañ fa yegg macha allah ndax sëñ Sall digal cuun moo ñu yéene moo bëgg sikar si ñu am fu mu yegg macha allah ba tax na daal ñun daal foofu daal lañ koy teg ñu xam ne sëñ Béthio ñu boole te lii nammeelu sëñ Béthio la macha allah at bu jot damay am yéene yegg si fii waaye tey jii la ko sëriñ bi dogal ndax xam na suñu liggéey ak suñu taxawaay ci wetu sëriñ bi macha allah waaw ba tax na daal dañuy ñaan kuréelu sikar si fa sëñ Béthio yéene kuréel googu mu fasanteeg Cheikh Ibra bëgg a baat bi yegg fa dëgg la maam ñu doon ñi nga xam ne ñoo koy mottali ci kanam sëñ Sall digal ci macha allah waaw di ñaan mu yàgg fi te ànd ko te ñu teewaat kay déwén a déwén yooyu tam ñu lay jaajëfal sa Yakhine TV seen ànd ak jëwriñ dafa rafet ndax bu ñuy teew ziar barabu sëñ Béthio gi mooy ziar bu ñu ko fay siyaare premier avril yaa ngi koy ànd ak ñun di déplacé wu fu jëwriñ Omar ne mi màggal ak lu mu mën a doon nga fekk ko dalam loolu la day wane ne ak kóllëre gu yàgg te sax di ñaan tamit seen télé bi mu dem ba bokk ci télé yi gën a ràññeeku waaw ci dëkk bi waaw jërëjëf macha allah wax dëgg yàlla kàddu yi rafet na xam naa fi ñuy tënkee rek mooy doxin bi ngeen di doxee si pénc ma mooy jël ay café maam di ko segg defar ko ak boole ko wasalit nga xam ni képp ku ñëw foofu doo nekk di jëndi da ngay ñëw boo ñëwee buntu kër sëriñ bi fii si Man na Salaam mooy kuréel gi teg nañ fa bërëb boo xam ni képp ku bëgg a naan sa café wala gi loolu social boobu ngeen di def kan moo jox inspiration boobu kan moo ko joxee maam def te yàlla tax gi Sëñ Tuubaa waaw loola nag mel na ni xam nga sëñ bi da daan wax ne yoonu Sëriñ Tuubaa bi matul nga fi ñee kenn ndax lu fi waay amee lu jàppandi la ndax Sëriñ Tuubaa koy maye te géej la nee na foo yam rek yaa fa yemale sa bopp moom boo sooboo looy gën di xuus lu ne di feeñ mel na ni nag suñu tegu ci aw yoon moo tax saawoo saa ñu dajeeg loo xam ni lu yees lay doon ci bëtu mbooloo gi waaye liñ ci li ci mat a xame mooy xam ni sëñ Béthio moo nekk di ñu liggéeyloo matul ñu ciy gis benn kéemaan ndax defuñu benn effort bu ñu yóbbu ci ñuy am inspiration di sos lu mu mën a doon ci yoonam wi sëñ bi moo ñu teg ci aw yoon te saawoo saa li mu bëgg ñu ne ci moom dañu koy daal di inspiré dañuy xëy rek mu mel ni ne ci te buñ ci nee rek mu jàppandi ñu xam ni kon mbiram la waaw kon loolu rek moo ñu ci yóbbu waaw te yeneen ak yeneen dana feeñ incha allah waaw ndax ñu ngi ci aw yoon ñu ngi laxasaayu ñu ngi am yéene jëfal ko sëñ bi ñu ngi am yéene liggéeyal ko te ñu xam ni loola booba yéene moom mu ngi ci suñu ginnaaw te lu ñuy gën a sellal lu ñuy gën a wéral lu ñuy gën a dëggal moom muy wéy di ñu sotti ay ndimbalam di wéy di ñu dimbali di yeesal ab liggéeyam ak wax dëgg yàlla di ñu tofal ay ngërëm waaw noonu la demee macha allah jërëjëf waaw macha allah Seydina Omar xam naa foofu la ñuy tàggatoo waaye nag damaa yëgoon léegi nii rek bu dee sa benn 1 minute 17 avril lan nga mën waaw lan si mën a kii daal barkeeloo si njàng 17 avril mooy sunu bés yërmande Yàlla rek a ci fekk ñun Sëriñ Béthio jërëjëf 17 avril mooy sunu bés yërmande Yàlla rek a ci fekk 17 avril mooy sunu bés yërmande Yàlla rek a ci fekk ñun Sëriñ Béthio jërëjëf ñun mooy sunu bés alala ka di fa 17
sunu bés 17 avril mooy sunu bés 17 avril mooy sunu bés yërmande Yàlla rek a ci fi tun Sëriñ Béthio jërëjëf ñun mooy sunu bés rek a ci fi daje ba tasal la woon kër Baay Isma Diouf fa nga nu dimbale fi dootu ñu fi jóg tun Sëriñ Béthio jërëjëf ñun mooy sunu bés la in shakartum la azidannakum alquran ko wax ci bile bés tun Sëriñ Béthio jërëjëf ñun mooy sunu bés ku sant Yàlla weddi nga ko ku sant Yàlla weddi nga ko alxuraan ko wax ci bile bés tun Sëriñ Béthio jërëjëf ñun mooy sunu bés loolu rek a ci fa tun Sëriñ Béthio jërëjëf Sëriñ Béthio yaa ko jëf jërëjëf Sëriñ Béthio yaay borom jërëjëf Sëriñ Béthio warlul nañ la jërëjëf Sëriñ Béthio yaa ko jëf jërëjëf Sëriñ Béthio yaay borom jërëjëf Sëriñ Béthio warlul nañ la jërëjëf tun Sëriñ Béthio jërëjëf tun Sëriñ Béthio jërëjëf Sëriñ Béthio yaa ko jëf jërëjëf Sëriñ Béthio yaay borom jërëjëf Sëriñ Béthio yaa ko moom jërëjëf Sëriñ Béthio warlu na la jërëjëf Sëriñ Béthio yaa ko jëf jërëjëf Sëriñ Béthio yaay borom jërëjëf Sëriñ Béthio yaa ko moom jërëjëf Yàlla moonu moom te moonu may ngërëmande gam fa babu la Sëriñ Béthio la ilaha yaara Sëriñ Béthio la ilaha illallah la ilaha illallah Sëriñ Béthio Sëriñ Béthio Yàlla moonu moom te moonu may Béthio man ngërëmam fa baabu la Sëriñ Béthio Sëriñ Béthio Yàlla moonu moom te moonu may Béthio man ngërëmam fa baabu la Sëriñ Béthio Sëriñ Béthio borom ndigal Sëriñ Béthio bay gimna di say jam fa baabu laay Sëriñ Béthio Sëriñ Béthio borom ndigal Sëriñ Béthio bay gimna di say jam fa baabu laay Sëriñ Béthio jërëjëfati Sëriñ Béthio macha allah wax dëgg yàlla yëg nañu 17 avril bi fii si kër Seydina Omar Zikrullah macha allah fii si Mbour
Madinatu Salaam. kon mbokk téléspectateurs yi mbokk internet yi waa Yakhine TV la chaîne de la certitude tey nag si yor-yoru 17 avril bi si kër gi lañ nekkoon macha allah lépp lu xew si bis bi rek incha allah dinañ leen ko wan xam naa dinañ dem sa café ga daal di leeral liggéey bi nekk foofu noonu kon dee leen abonné tey partage liggéey bi di gën a yaatu ndax 17 avril dafa nekk bis boo xam ni spécial la si Cantakun yi boo xoolee ñetti bis yi li ko màggal gàmmu 17 avril. nekk na loo xam ne ciru Cheikh Béthio la ndax màggal gi Serigne Saliou daan na ko wax yooru màggal balaa kenn di ma siyaar yow Cheikh Béthio nag ma njëkk a siyaar ndax danga maa jik daan naa bokk si ñi doon yanu bool yi 2006 2007 di dem mbooloo mi di jóge janatu daan dem ba foofu kon télé bi di Yakhine TV mbirum Cheikh Béthio la maa ngi koy doog a wax ndax ba may wax ni ma àdduna sépp dinañ la dégg boobu c'était en 2006 sa pencub jannatu maxwaaf ma siyaari Serigne Saliou ba pare barke Cheikhul Khadim Serigne Saliou ñaanal ma Serigne Khadim mooy seede bi Serigne Khadim mi nekk si Serigne Saliou Thioune moom Serigne Saliou ñaanal ma pare ma ñëw wax ko Cheikh Béthio ni ma moo bal ba tàq na te àdduna sépp dinañ na dégg kon Yakhine TV tey ji bu demee ba àdduna sépp di ko seetaan jëmmi Cheikh Béthio la dooree te Cheikh bi day sunu lépp ndax lu ñu am barke Cheikhul Khadim si jëmmam ji la image yi ngeen di gis sama diggante ak moom photo bii ngeen di seetaan nii fii la woon kër jàmm gën gi nekk Thiès muy këri Serigne Saliou bi kon loolu da lay leen sin bi fu nekk ànd nañ fa ak moom. tundi 7 avril mooy sunu bés yërmande Yàlla rek a ci fa tun Serigne Béthio jërëjëf ñun mooy sunu bés rek a ci fa 17 avril mooy sunu bés 17 avril mooy sunu bés 17 avril mooy sunu bés yërmande Yàlla rek a ci fa tun Serigne Béthio jërëjëf ñun mooy sunu bés rek a ci fa daje ba tasal la woon kër baay Isma Diouf fa nga nu dimbale fi dootu ñu fi jóg tun Serigne Béthio jërëjëf ñun mooy sunu bés rek a ci fa la in shakartum la azidanakum alquran ko wax ci bile bés tun Serigne Béthio jërëjëf ñun mooy sunu bés rek a ci fa ku sant Yàlla weddi nga ko ku sant Yàlla weddi nga ko alxuraan ko wax ci bile bés tun Serigne Béthio jërëjëf ñun mooy sunu bés rek a ci fa tun Serigne Béthio jërëjëf Serigne Béthio yaa ko jëf jërëjëf Serigne Béthio yaay borom jërëjëf Serigne Béthio warlul nañ la jërëjëf Serigne Béthio yaa ko jëf jërëjëf Serigne Béthio yaay borom jërëjëf Serigne Béthio warlul nañ la jërëjëf tun Serigne Béthio jërëjëf tun Serigne Béthio jërëjëf Serigne Béthio jërëjëf yaa ko jëf jërëjëf Serigne Béthio yaay borom jërëjëf Serigne Béthio yaa ko moom jërëjëf Serigne Béthio warlu na la jërëjëf Serigne Béthio yaa ko jëf jërëjëf Serigne Béthio yaay borom jërëjëf Serigne Béthio yaa ko moom jërëjëf Yàlla monu moom te monu may ngërëmande gam fa babu la Serigne Béthio la ilaha yaara Serigne Béthio la ilaha illallah la ilaha illallah Serigne Béthio la ilaha
Sëriñ Béthio Yàlla moonu moom te moonu may ndegam ak ngërëmam fa baabu la Sëriñ Béthio Sëriñ Béthio Yàlla moonu moom te moonu may ndegam ak ngërëmam fa baabu la Sëriñ Béthio Sëriñ Béthio borom ndigal Sëriñ Béthio bay ñun ñoo di say jaam fa baabu laay Sëriñ Béthio Sëriñ Béthio borom ndigal Sëriñ Béthio bay ñun ñoo di say jaam fa baabu laay Sëriñ Béthio macha allah wax dëgg yàlla yëg nañu 17 avril bi fii si kër Seydina Omar Zikrullah macha allah fii si Mbour Madinatu Salaam kon mbokk téléspectateurs yi mbokk internet yi waa Yakhine TV la chaîne de la certitude tey nag si yor-yoru 17 avril bi si kër gi lañ nekkoon macha allah lépp lu xew si bis bi rek incha allah dinañ leen ko wan xam naa dinañ dem sa café ga daal di leeral liggéey bi nekk foofu noonu kon dee leen abonné tey partage liggéey bi di gën a yaatu ndax 17 avril dafa nekk bis boo xam ni spécial la si Cantakun yi boo xoolee ñetti bis yi li ko màggal gàmmu 17 avril. nekk na loo xam ne ciru Cheikh Béthio la ndax màggal gi Serigne Saliou daan na ko wax yooru màggal balaa kenn di ma siyaar yow Cheikh Béthio nag ma njëkk a siyaar ndax danga maa jik daan naa bokk si ñi doon yenu bool yi 2006 2007 di dem mbooloo mi di jóge janatu daan dem ba foofu kon télé bi di Yakhine TV mbirum Cheikh Béthio la maa ngi koy doog a wax ndax ba may wax ni ma àdduna sépp dinañ la dégg boobu c'était en 2006 sa pencub jannatu maxwaaf ma siyaare Serigne Saliou ba pare barke Cheikhul Khadim Serigne Saliou ñaanal ma Serigne Khadim mooy seede bi Serigne Khadim mi nekk si Serigne Saliou Thioune moom Serigne Saliou ñaanal ma pare ma ñëw wax ko Cheikh Béthio ni ma moo bal ba tàq na te àdduna sépp dinañ na dégg kon Yakhine TV tey ji bu demee ba àdduna sépp di ko seetaan jëmmi Cheikh Béthio la dooree te Cheikh bi day sunu lépp ndax lu ñu am barke Cheikhul Khadim si jëmmam ji la image yi ngeen di gis sama diggante ak moom photo bii ngeen di seetaan nii fii la woon kër jàmm gën gi nekk Thiès muy këri Serigne Saliou bi kon loolu da lay leen sin bi fu nekk ànd nañ fa ak moom